jàng anglais ci wolof bu gaaw acca ñi dem. I don't want you to come. I don't want you to come. I don't want you to come. loolu may tekki bëgguma nga ñëw. I don't want you to come. bëgguma nga ñëw. beneen I am not happy today. I'm not happy today. I am not happy today mooy kontaanuma tey. I am not happy today or I'm not happy today. Stop telling him what he doesn't like. Stop telling him what he doesn't like. bàyyil di ko wax lu ko neexul wala bàyyil di ko wax lu mu bëggul. Stop moom mooy arrêter maanaam bàyyil. Stop telling him what he doesn't like. bàyyil di ko wax lu mu bëggul. I don't do it on purpose. I don't do it on purpose. I don't do it on purpose maanaam tayuma ko. nga def dara ba pare nga ne ko I don't do it on purpose. tayuma ko. wala neexee fekkee tayuma ko woon I didn't do it on purpose fekkee dafa passé. I didn't do it on purpose or I don't do it. Where did you learn Chinese? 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 foo jàngee chinois. Where did you learn Chinese? foo jàngee chinois. Where did you learn Chinese? mu ne I learned it at home. I learned it at home. I learned it at home. suñu kër laa ko jàngee. I learned it at home. At home maanaam suñu kër laa ko jàngee fekkee loolu. I learned it at home. I learned it from my mother. I learned it from my mother. I learned it from my mother. si sama yaay laa ko jàngee maanaam si sama yaay laa ko jàngee donc I learned it from my mother. to learn from moom mooy nga jàngee ko ci nit. I learned it from Modou. Are you looking for something? Are you looking for something? Oh, are you looking for something? loolu lu muy tekki mooy ndax dafa am looy wër. ndax dafa am looy wër wala ndax dafa am looy seet. Are you looking for something? Are you looking for something? da koy laaj ndax dafa am looy seet. Are you looking for something? Can I use your smartphone? Can I use your smartphone? Can I use your smartphone? mu ne ko ndax mën naa jëfandikoo sa téléphone bi. ndax mën naa jëfandikoo sa téléphone bi. smartphone moom mooy comme téléphone yi rek smartphone. No, I am using it. No, I am using it. No, I am using it. déedéet dama koy jëfandikoo. déedéet moom laay jëfandikoo nii. moom laay jëfandikoo. Don't hesitate to call me when you want something. Don't hesitate to call me when you want something. maanaam bul sikki sàkk ci wooma soo soxlaa dara. maanaam boo soxlaa dara rek wooma bul sikki sàkk. Don't hesitate to call me when you want something. Hesitate moom mooy ngay sikki sàkk maanaam di hésiter. Don't hesitate to call me when you want something. maanaam bul sikki sàkk wooma rek. She is a great dancer. She is a great dancer. She is a great dancer. maanaam kii poojkat bu mag la maanaam feccikat la bëgg a wax. She is a great dancer. feccikat bu mag. His practice don't have anything inside. His practice don't have anything inside. maanaam biir poosam bi amul dara wala poosam bi ci biir amul dara ba tey. His practice don't have. His bedroom has no curtains. His bedroom has no curtains. maanaam néegam bi amul benn rido. amul benn rido. donc amul rido wala amul ay rido. curtains. His bedroom has no curtains. The farmers are rich now. The farmers are rich now. maanaam baykat yi dañaa riis léegi. maanaam baykat yi dañaa riis léegi wala baykat yi riis nañ léegi. The farmers are rich now. The farmers. We donc where we fetch water are far from
here. Where we fetch water are far from here. Maanaam fi ñuy rootee dafa sori fii. Where we fetch water is far from here. Don't forget to water the trees. Don't forget to water the trees. Don't forget to water the trees. Bul fàtte roose garab yi. Don't forget maanaam mooy bul fàtte. To water moom mooy ndox mais buñ ne la to water moom mooy arrosé. I think she will never do it again. I think she will never do it again. Yaakaar naa ne du ko mos a defati. Maanaam yaakaar naa ne du ko defati waat wala du ko mos a defati waat. I think she will never do it again. Yaakaar naa ne du ko mos a defati waat. I think she will never do it again. Yaakaar naa ne du ko mos a defati waat. I think moom mooy yaakaar naa. Waaw man xalaat naa. I think. She didn't inform me. That's why I didn't come. She didn't inform me. That's why I didn't come. She didn't inform me. That's why I didn't come. Maanaam yëgaluma ko moo tax ñëwuma woon. Yëgaluma ko woon moo tax ñëwuma woon. She didn't inform me. That's why I didn't come. Yëgaluma ko woon moo tax ñëwuma woon. She didn't inform. Donc to inform moom mooy yëgal nga yëgal nit ki inform. Where is my bag? Where is my bag? Where is my bag? Ana sama saak bi. Ana sama saak. Where is my bag? Mu koy tontu. Your bag is under the table. Your bag is under the table. Your bag is under the table. Sa saak bi ma ngi ci ron table bi. Sa saak mi ngi ci ron table bi. Your bag is under the table. Don't you have green socks? Don't you have green socks? Ndax amoo kawas yu vert. Maanaam ndax amoo kawas yu vert. Amoo ay kawas yu vert. Yu vert. Don't you have green socks? Green socks moom mooy kawas yu vert. Do you see his red shirt? Do you see his red shirt? Maanaam gis nga simisam bu xonq bi. Ndax gis nga simisam bu xonq bi? Do you see his red shirt? She is the youngest in the family. She is the youngest in the family. Moo gën a tuuti ci famille bi. Maanaam moo fi gën a nekk xale. She is the youngest in the family. I don't know how to thank you. I don't know how to thank you. I don't know how to thank you. Maanaam xamuma sax nu ma lay jaajëfalee. Xamuma sax nu ma lay jaajëfalee. I don't know how to thank him. To thank you. Xamuma sax nu ma lay jaajëfalee. I don't know how to thank you. Okay, guys, this is the lesson that we bring for you today. Don't forget to subscribe, to share the videos, to like it. Thank you. Di leen jaajëfal gars yi li moo nekkoon leçon bu leen indil tey di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné di partager di ko liker di def lépp lu ko war. Okay guys, thank you. See you and take care of yourself.